Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. yëf yi day bëgg a metti man la joo gis nag mu tey ndeyam sama góor ga daana ko wax am nañ buñ ko déggee xam góor ga damay bañ a tudd turam baa dool la nag akub dof ak ku réew ñooyam xamul lu mu def xamul luñ ko defal lii nag lépp murid la rek seenu mbaax ak seenu laabir ak seenu yaatu ak seeni fittasu ak seeni onk ak seeni cëy ci li ngay wax ñoo la ko gën a xam laay murid yi ñoo baax waaye nag mbaax gi dafa war a am fu muy yem nit ki bu dee bërët di dugg ci say 18 da ngay xool ba xam fu mu bokk ak lu mu def ak lu ay mbokkam def ak bu yaram nga xool génération xool ay jaar-jaaram ndax murit duy caaxaan lislaam du caaxaan sëriñ Tuubaa du caaxaan suñ mag ñi kenn du ci caaxaan yàgg naa tooñ nag ay jàmbur ñuy noppi di ree ñoo xam ne yeneen tarixa la yàgg naa tooñ de yàgg naa tooñ lool ay ponkal yoo xam ne sëñ bi maar diitali làq waayam di tooñ waaye jàmbur yàgg na ko def de ñëw di sosiwaat ci gàdd gi ñu koy jàppale di ko woo ci télé yi muy tooñ di xas ay mag niti diine yoo xam ne lislaam ci Sénégal gi bokk nañ ci ñi koy doxal tooñ tiijaan tooñ xaadir tooñ ñëpp rek la doon tooñ ñëpp rek moom daal reewande gi daa yàggu lool ca metti lool waaye ak reewande boo ko dee wax ay dërëm di tàbbi nag moom doo baax ay xisa yi ban ca tàmbalee joxe xaalis lañ yàq jamono ndax li nga xam ci xisa bu jeexee nga sosi fenn il faut ngeen bàyyi loolu xel loo xam ne fekki woo ko sa bàyyi fekkiwu ko sa yaay fekkiwu ko jëfuñu ca dara ña ko fekkee jëf ca ñooñu xam nga ne am nañ bët yu leer nañ am nañ xol bu leer nañ ci sëñ bi dina fekkoon ñu nekk ci tool bi nag di bay bilaay maa la ko wax mag ñeeka sun mag ñeekay jàmbaar ak ñu di gaynde nga juddu bërki démb dong sëñ Mbay Jaxate defe naa moo ko wax nee na way jur mayul doomam lu gënub yar loo mën a may sa doom te mayoo ko yar rek baaxul waaye taalibe it lu mu mën a am ci amutub yar amul dara waaye reewande gi daa yàgg de ca du moom rek ci li ma ci gën a naqari lii nekk ci réseaux sociaux yi muy TikTok yi muy kuréel yooyu gone yi di saaga yoonu murit di yàq billahi moom yi moo ci ëpp lu tax loolu am na yeneen moroomam nag waaye moo ci ëpp doole waaye xaalis drogue la nee naa leen drogue billahi ñi ngi wax cigarette yamba pon ak naan sàngara ak héroïne la xom ak yooyu yëpp cocaïne billahi moo gën reewande alal drogue la daraja drogue la doole drogue la taar drogue la barke drogue la mbooloo drogue la wax drogue la boo xam ne lim lay indil moom moo gën a bon li bee di indi ndax juddu bërki démb nekkoon ci coono ni ko ñëpp defe nga tàmbalee wax ci maami jàmbur ak yeneen maami jàmbur ñu lay jox ba nga ëppale gone yooya ndax lan foogoon nga ne doo ko am mukk waaye nag baa doola bu teraa nga dab ak dof bu am baat ñaari ñii dëkk buñ moom bay boo sore ko murid nag dañoo mën a yar seenum koy ñoom lay njëkk a daan na nag ay jàmbur ba tàyyi ñu koy seetaan léegi nag ñëw na ci seen kaw te ñooñu muy wax de wax na ci ñoom ba tàyyi seeni sët jox ko xaalis lu mu am de ci loxoy gaa yi la jaar li mooy jikkoy mbaam naan ci teen ba noppi ne yàlla na sakk man de li mu wax fi mu ne xaw ma ko de waaye nag daanaa dégluy waxam waaye nag ay waxam mosuma ko déglu ba mu jeex nag bu ma waxee dëgg du dara nag damaa xamoon fi mu jëm rek ndax gis nga sëñ bi nit ki bu nay càpp rek tàmbali liggéey yi li mu tàmbali war ngaa xam fa mu jëm ndax it maguñu nag waaye sëñ aboogay damaa reeloo ci la bàyyilaat waxoon ca ba mu teree diwaan yi ca waaja ne di lay naan ko suma bàyyi wax docteur nem suma bàyyi wax xaw ma lan bàyyi laa jox ko kaamil lay maa la ko wax ma seen digg ma ci lambay doole yàgg di ci kenn sajo nga ci jaar laa ilaha illallah ku bëgg maq cere nga tuur sa ñaxum yaay ku bëgg ku la duma nga tooñ ku la man ci àll jàmbar du fay ub seko doole ngi ci wet waaye cëgg ngi ci guy cay bay laat bu dee wax rek kaamil bu jeex nga jël ba ca des billaay saña boogee sa wax jooju bu bàyyi laat moom boo ci waxee rek sama yaram daw donte ñëpp la waaye daal li ma lay xamal waa ji daal xam nga li ma gën a naqari mooy gone yu ndaw yi
gone yu góor yi nga xam ne ndeysaan ay daanukat lañ soog a dugg ci yoonu murit ak jigéen ñi ndeysaan ñoo koy wër ak mag ñi nga xam ne ay jeexil lañ ñoo mën a yem di naan jeexil wala boo kàccoor bu dajale alalam nga di ko dig àjjana lu mu yor dana la ko jox waaye bu gindikoo lu mu la loo dégg mooma foofa la toll nag gone yooyu nga xam ne fitta soog daanulu tiim la nga xool war ngaa xool yow ñi la wër ndax gis nga ci boroomi xam-xam waaye ñu bala ngay tarare rek di tooñ magi jàmbur bàyyi nga dugg nag fi ngay làqutoo nag nga tooñe fi nag far loolu far fooy làqutoo nag sun mag ñii li ñu def ànd ak Serigne Touba ku ne mu may la lim la may muy symbole ngay gone gu ndaw juddu barki démb di malekat tell la góor gu mala jóge su mu tey ndeyam moytu leen reewan ak yéen waxtaankat yi liggéey mooy ndam liggéey képp kuy liggéey di jàngale alxuraan kenn wuru laayam waaye def foraatu wax dong lañ waxoon ne ku tedd ko wax damay bañ a wax rek ne sama wax ji maanaam sama mbind mii de képp ku koy yëkkati ñu lay joxub xaalis ma balaak saw làmmiñ mu yor la waaye boo ko dee yalu dem liggéey ma yoral sama bopp damay bañ a wax nag xam nga rek àdduna neexut waaye wax ju jub la daal ndax ñi koy yalu yow jàngkatu xasida bi yow kii waxtaan ku mën a doon taalibe yi lay jox xaalis ñoo la ëpp tuyaaba ndax boo dem jàngkat ñëw ci biir war faa jàng yendu fa ñu lay teral ngay nelaw ba ngoon am na laati sëñ Aboo Gay nekk këram jàngale alxuraan ba ngoon jot ak sëñ Murtala ñoom jàng ñaata xasida ci bis bi ñu wax ko jàng yow yaa ngay nelaw de ñëw fekk la ci baas bi ngay wax muy jël xaalisam di la jox kooku day sa nawle kooku day sa morom nga bëgg a dem nag ba yéeg ci kaw kooku kii yalu ba yàlla ngir yàlla kenn fekkiwu ko njëstalut yow nga jël ab waxi bu di ko joow di ko awante boole ko koy olofal ba fajar ñu jox la 300 000 wala 1 million yaa xam ak lañ lay jox 1000 francs yeeg 200 000 nga bëgg a yeb ña la koy jox nga xam ne bi ñu ñëw ñoom tari nañ lu ma téeméeri xasida jàng alxuraan jàngal koy gone loolu la ñu def ko ñooñu dañuy sa morom ñooñu da nga leen a war a wekk duñu sa morom kon yéen jàngkat yi yéen waxtaankat yi respecté leen taalibe yi li ñu jàng ci xasaayid jàngu leen génn wàll ga yéen ngeen ko jàng ngir mokkal dong di wax ñu fay leen waaw am na waykat bu ko waxoon kuy woddew làmmiñ boo noppee rafle benn rek ngeen baal ma nag ndax kii moo tax ma wax lii ndax faaw am na ñoo xam ne ñu ngay fël di ñëw il faut ñu wax leen dëgg gaa yaa ngi yalu xasida lu dul jeex ca yaakaaruñ ci kenn dañ koy wax ba nag bàyyi kook suñu borom ñu fay leen ko ëllëg yomal xeram ak fii te ñoo yor millions yi ñoo leen koy jox di leen mayi oto di leen mayi kër di leen yóbbu màkk bu leen yeb ñooñu seen ndab tuuti na lool gaa yi duy nañ ci Sëñ Tuubaa fees dell ca ni ñu ne dégg ay kii moom daraam dama bettut moom du ma tudd turam parce que man vraiment waxtaan yooyu dama yëngalul bàyyilaat jële woon na fi lii ñu moderniser ko defar ko di ko yóbbu ci télé yeeg ci baas mais moom la fi bàyyilaat tere woon diwaan yi baaxul li ñuy wax ci ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci ay xisa amul du dëgg kon Sëñ Tuubaa nu muy jaamoo yàlla mooy Sëñ Saaliw li ñu koy sosal ci ay xisa Sëñ Saaliw bi mu toogee xalifa ba ni mu fi jógee li mu wax feesuta bànd mbet dërëm bi daal buñ ko gisee dañuy mel ni ku am ntan muy gis mbedd boo xasanoo sax ñu gën a wax ci li ñu wax xamuñ ci dara waaye sun mag ñii ku leen di xas yaa bon ku mën a doon nag yaa bon ndax ñoo tax nga jot ci de barke Xaadimu Rasuul ca man koo xam ne yow ku la rëkk dong nga dee ñii wax ñëpp man li ma jaax mooy daggiti nit la ñuy doon nit ñu tuuti yoru làmmiñ di mbeti mel ni yow bu la doon dóor da ngaa mën a fayu wala da ngaa mën dara yow ci ñi ngay waxal ñëpp la man ko ca am na doom yu la man taalibe yu la man yu dul jeex nañ moytu réseaux sociaux yi nañ moytu baas yi nañ moytu micro yi dafa am nit ñu bëgg micro lekk micro sax mën nañ ko yaa ngi wax ci maam yi jàmbur lii ngeen di lii ñuy wax fi ne ñun ñëpp di wax mbàkke ku nekk sëñ toujours ñu ngi dal ci seen kaw waaye fi ne classe gi bu doonoon mbàkke fan la nit jëm damay dem ba yàgg ma ne kum doon yow nooy def ndax lii ñu def tey samaam def li mu def lépp ngay tedd ci yëngutuwoo loola bu doon keneen ci ñun ñii ndax fi mbàkke yi li mën a résister sax ndax da nga ko man ah kii de bu santoon mbàkke fan la nit jëm nga xam ne du wax du def dara ñu koy jox fan la nit jëm yow bala ngaa am da ngaa wax tooñ taaraaraar fentu fena fen ci ki ngay fenal maam Bamba nee na képp ku may neenal yaay fecc li sawar góor gaa ma ko wax de du ma wax turam nag nee na ku may neenal yaay fecc li sawara neenal mooy ku may waxal lu du dëgg kon nag ndaama googu na moytu ak ndaama da daan amum xel ak ndaama da daan muus yow yaru
ay reewandi gi ëpp na oto yi wër la rek ak i étage loolu du dara sëñ Abo Gueye ñoom ñii ñoo la ëpp lu ñu def ci yoonu murit fopp ak l'islam ñaata donga la ñaata nit la defar noonu mu ko waxe ñaata nit te boo ko gisee sëñ bi ma nga mel ni koo xam ne mar di tel ma nga jóge ci mbees ma ak sëriñ Bamba ñooñu góor yàlla bi ngeen dégg ne ma fa sëñ Tuubaa xaalis la sëriñ Tuubaa bu ko yóbbu ci làmbi xaalis wax naa leen ba tey bu leen ko yóbbu ci làmbi xaalis yóbbu leen ko ci làmbi góor yàlla yi làmbi yàlla yi leer am na ñoo xam ne yoruñu dërëm ci soxla wuñ ci li ngeen yor dara sax barke sëñ Bamba mais poñet mi ngeen nekk daal ak jàgg ji mel ni daal ko gis mar di tali koo xam ne da ngaa foog ne wóoroo amub saret boo demee ba ami 4x4 mu wër la kilifa yi di la woo kilifa yi ñoom it ñoo ko def ñoom it dañoo war di teey ci gaay yi am na ñoo xam ne barke sëñ Tuubaa bi attanuñ ko barke sëriñ Bamba am nañu attanuñ ko sama classe gi attanuñu barke attanuñu xiwal waaye sëñ bi ku ci wax ñaari baan nga woo ko di ko teralaka di ko dollil ay xisaak yooyu ngeen war a ba ndax xisa boo leen jox danañ ko mooñ pentiraat ko yokk ko daggi ko dàq ko noonu tëgg di def ak weñ dàq ko mu gën a gudd ah loolu saraa ko indi ci seen wax yu xoromu moo di yi nga xam ne fi ne daanaka booy waxtaan ñoom da ngay doon comédien rek boo doon comédien rek mu neex waxi sëñ Tuubaa na nga di ko wax nit ñi reeka kontaan ak kii waaye ku yàgga tooñ la tooñ na ci àll ba tàyyi ngeen làq ko tooñ na ci àll ba tàyyi ngeen di ree léegi nag dikk na ci seen kaw waaw ndax baa doola bu teraa nga daf ak dof bu am baatayam xamul lu mu def xamul luñ ko defal il faut mu di defarwaat nit mënu fee wax luñ xamul luñ déggut ñun fekk nañ ñoo xam ne doomi Serigne Touba lañ fekk nañ ñoo xamante ne bi Serigne Touba leen yaral boppam ba wàcce leen kon ñun gone gu ndaw du jóge fee barki dem rek dégg xisay grand place yi ñëw bëgg ñu cee la jël ñun loolu taxu ñoo jox dërëm taxu ñoo jox dara wala ñoo leen koo jox dem jox ko ci niw doole yii nan bàyyi suñ caaxaat yii ak suñ xaalis yi ñuy tasaare ci fokkat yii ñii fokkat dong la bàyyi tere woon na fi lii bu yàgg ñu andiwaat ko fi yëf yi dafa soof ca kanam la jëm buñ ci waxut murit il faut mu am ay garde li ma daan wax il faut mu am gang lii Baay Faal yi def war nañ koy def ci mbooleem réew ñi li leen woo ca kër Sëñ Tuubaa gee leen yedd ak yit mënta ñàkk yedd ak yit kon ci woo da nga ñëw boo ñëwut mën nañ laa jëli def ko defin woo xam ne gang bu nice lay doon bu correct ku ci def lu mel ni ñuy woola ba nga ñëw dugal la ci oto dugal la foofee ca kër mag moom yitt la mbaa ñu yedd la lii mooy yoon way yëf yi sëñ bi laisser aller bi dafay bëgg ëpp nag dafay bëgg ëpp yow bu dee sa maam rek ñaar dërëm doo ko am maa ngi jàmbur ci ngay dund mbet wat la jël nit ñi gone yi jigéen ñi topp la nga xam ne xamuñu dara ñoo mën a yem nga defee ne yow dara nga bay dal ci maami jàmbur yi dafay mas ngaa gis yow sëñ Tuubaa di seexalub sàcc xoola wax jooju bi ma ko diggee man yooyu dama ko mënta diglu daal man yooyu mënu ma leen a seetaan fi ne lii ngeen di wax ni seetaanu ma ko digluwuma ko parce que man am na ci loolu moom damay defe ne ma ko seetaanee sax am naa bàkkaar parce que mënta wax lu ma xamul gënu ma doon ma ci waaye yow lan xam ci yooyu day jeex ñun xanaa buñ bere woon sax wax ñun jànguñu waaye buñ bere woon bay wax rek fi ne mar di teel buñ ñime woon rek bëggub xaalis loolu duñ ci moroomam mais nag ñun yooyoo ñu soof ndax mag ñi bëgguñu ko woon du dara waaye yàgg naa tooñ de ak ñooñee mu doon tooñ ca àll ba moo ko dal ci biir këram. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements